dal leen ak jàmm mbokk yi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi tatan ci seen biir li nga xam ne moo di xibaar ci info 228 TV Sénégal. dañuy àddu wax ci kii ñuy tuddee Moussa Diagne te ñu arrêté woon ko jamono yiy jàll ci lu maral lu ni mel moo nag dafa yëkkati woon ay kàddu yi ñaaw di ko teg ci téere bi yàlla bi di alquranul karim ba waral loolee di daal di koy jàpp ba daal di koy tëj ci kaso niki tey jii le 4 juin ci àllarba gi ci lañ ko doon àtte maanaam la mu wax it ci moonaam ma ngay jéggalu bu baax a baax moom mi di Moussa Diagne moom mu nekkoon nag ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko daal koy tekk ci kaw alquraanu karim ci téere bi yàlla bi la mu waxoon moo nag mooy ab dalli sëriñam daal moo gën baqara ba naas yi Cheikh Moussa Diagne gannaaw boo xam ne àtte nañ ko niki tey jii ci àllarba ji la mu xamle mooy ma ngay tuub tey jéggalu gannaaw ba mu waxee sama dallu sëriñ moo gën baqara ba naas yi jubluwoo ci loolu moom nag nee na baqara la muy tekki kay mooy aw nag waaye it naas yi la muy tekki it mooy ay nit nee na loolu la ci jublu woon waaye jubluwu ci loolu moo gën baqara ba naas yi gannaaw procureur li mu xamle nii la daal la mbir ma demee Cheikh Moussa Diagne nag daal dinañ koy daan mu tëdd ñaari atu kaso yoo xam ne juróom benn weer la war a tëdd ak alamaan lu toll ci 200,000 kon mbokk yi Cheikh Moussa Diagne moom nag jàppale na fi mu toll nii mi ngi sous mandat de dépôt gannaaw nag bañ ko laajee moom nag am na juróom benn soxna ba ko procureur laajee ndax da ngay utiliser savoir indien ndax nanguwuta àddu jëm ci lu ni mel nañ jàpp ne Cheikh Moussa Diagne jamono yi mi ngi ci kaso bi.